plateau spécial Covid 19 fii ci Sunugal 24 ñu ngi leen di nuyu mbokki internet yi tey nag ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy ay résultats jóge foofu ca ministère de la santé et de l' action sociale jëm ci wàllum coronavirus tey yemoo ak mercredi 29 avril 2020. comme ni ñu koy defee saa su nekk Moustapha Mbaye laa ci àndal sama naataango bi ñu faram fàccee li nga xamante ni moom mooy résultats yi jëm ci wàllu coronavirus Moustapha nuyu naa la bu baax a baax. maa ngi lay fay Mahfous bu baax a baax. naka suba si. ñu ngi sant yàlla bu wér di wéy di moytu. ayca kon mi ngi noonu ñu daal di jàll ci li nga xamante ni tey jii moom la ñu am ci ay résultats jëm ci wàllu Covid 19 tey jii nag yemoo ak 29 avril sur 800 tests réalisés foofu ca Institut Pasteur 59 yi ñoom ñoo ñëw nekk ay cas positifs mu nekk 59 cas yoo xam ne si ñoom ñoo ñëw nekk ay cas positifs donc bu ñu xoolee ci taux de positivité bi moom mu ngi nekk 7,37%. donc ñu ne 59 yooyu 51 yi ñoom ñoo nekk ay cas contact suivi ak 8 yoo xam ne si nii ay cas issus de la transmission communautaire la cas communautaire yooyu nag ñu ngi ko amee benn foofu ca Patte d'Oie benn ca Touba ak juróom-benn fële ca Thiès fukki nit ak juróom-ñeent tey wér nañu ba ñibbi ci seen njaboot. am na ñaari cas yoo xam ne si nii cas grave la ñu leen di amal ay prise en charge foofu ca li nga xamante ni moom mooy réanimation bi nekk ci Fann ak fële di hôpital principal. donc ñi ci des seen wér gi yaram mi ngi am tan bu baax donc jamono ji may wax ak yéen bu ñu sukkandikoo ci information yi tukkee foofu ca ministère de la santé et de l' action sociale 882 personnes ñoom ñoo amee jàngoro ji depuis li nga xamante si moom mooy Covid 19 dugg fii ci Sénégal 315 ñoom ñoo nekk ay ñoo xam ne si nii wér nañ ba ñibbi ci seen njaboot juróom-ñeent lañu am ñoo xam ne si nii dañuy ñàkk seen bakkan ñu ñaan yàlla mu yemale ko foofu ak benn boo xam ne si nii yóbbu nañ ko ci réewam donc jamono ji may wax ak yéen suñu hôpitaux yi 557 personnes yu ay patients yu amee jàngoro ji ñoom ñoo nekk foofu ñu leen di amal li nga xamante si moom mooy ay traitement Moustapha tey loolu la ñu am ci li nga xamante ni moom mooy ay résultats mu nekk résultats yoo xam ne si nii doy na waar parce que man damay wax ni cas communautaire yi moom tant que mi nga am rek. ñu ngi ci situation bu catastrophique et puis nombre bi ñu am 8 Thiès 6. donc nekk na résultat yoo xam ne si nii ça fait peur. xam nga dañoo dugg ci benn cycle boo xamante ne dafa commencé compliqué. bu yàgg mooy bi ñu duggee ci commencé 50 la ñuy am par jour. parce que démb bu ñu amee 87 tey ñu am 59. avant-hier c'était plus de 60 et quelques. donc ce qui veut dire que léegi du ñu yées 50. est-ce que suñu hôpitaux yi pare nañ pour recevoir nombre de patients yi doy noonu 50 boo ko multiplier par 10 jours rek déjà 500 ngay am foofu. 500 mu doon loo xam ne dafay romb loo xamante ne pratiquement 2 mois ngi nii ñu ngi koy gérer malade te actuellement ñu ngi 500 et quelques yoo xam ne ñoo nekk ci hôpitaux yi 537. donc ce qui veut dire que ak rythme bii ñuy demee nii. dafay gën a metti te li si gën a garaaw mooy à chaque jour bu ñu ñëwee dafay bu ñu présenté liste bi dafay am ay cas communautaires yu ci bokk. te cas communautaires yooyu dafa am ay ñoo xam ne dañ leen di suivre. waaw ay contacts ñoom am nañ daje wala laaloo ak ñi nga xamante ne ñoo am doomu jàngoro jooju ce qui veut dire que beneen charge la doon ci côté bi mooy ci hôtel yi ñu leen dugal. bu cas communautaire di yokkoo est-ce que nañ dem ba amati hôtel bu ñu leen dugal. est-ce que duñ commencé naan nit ñi dañ leen di confiner seen i kër. ñi nga xam ne ay cas kon toog leen seen kër bu leen génnati est-ce que nañ respecté bu ñu toog leen seen kër bu leen génnati donc est-ce que ay questions yu bëri yoo xam ne mën nañ ko poser te xamuñu nan lay demee xamuñu nan la réponse bi di ñëwee. naka lañ ciy mën a dimbalee nag mooy ñu moytandiku ba bañ faa yegg. moytandiku bañ faa yegg bokk na ci ñu yombal ñi nga xam ne ñooy corps médical bi seen liggéey c'est-à-dire ñi nga xamante ne am nañ lu sentir seen yaram ñu dem jege ji kër docteur. ñi nga xamante ne tey jii njort nañ ne seen yaram suttante ne na ko ñu moytu daje bi di sol masque yi di raxas loxo yi di moytu rassemblement yi fexe def lépp loo xamante ne rek dañu koy digal ngir mën a moytu jàngoro ñu def ko ndax yoon bii mu jël nii dafa nekk ci benn ascension boo xamante ne gëm naa ni daal bu wàccul suñu kër docteur dinañ la wax loolu. et puis li ci gën a grave mooy liy génn bariwul ginnaaw tey ñu am 19 fan yi génn yëpp ay 1 la ñuy am 5 yooyu. waaw am nañ fi sax benn jour boo xamante ne benn guéri la ñu am dafay compliquer la chose aussi. am nañ ci benn jour boo xam ne sax benn guéri la ñu am. parce que bu fekkee dañu libérer ay places nit ñi di dugg rek. non dafay compliqué parce que bëri na ñoo xamante ne fi ñu toll nii parce que am na sax ñu naan Sénégal 500 capacité am 500 lits la. mais autorité sanitaire ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan
ba à chaque fois ñu ngi fexe def ay centres de traitement jamono bi weesu nañ 500 cas. non 500 weesu nañ 500 cas weesu nañ ko donc bu ñu wéyee di nekk ci ay hôpitaux ça veut dire que dañuy def ay pexe yoo xamante ne ñu ngi leen di wéy di leen garder di defar ay centres de traitement yoo xamante ne ñu ngi koy aménager pour patients yi nga xam ne dañu am Covid 19 mën faa nekk donc loolu lépp ay charges de plus lay doon ay aménagement de plus lay doon yoo xamante ne lu mu fi gën a yàgg rek day gën a loofal day gën a laaj xaalis bu ñu ciy def lu mu fi gën a yàgg day gën a loofal ñi nga xamante ne ñoo ciy liggéey parce que bëri na fi personnel médical boo xamante ne dañ leen confiné mënatu ñoo dem seen kër donc ñooñu imagine toi maladie bi duré fi naka la ñuy dundee waa boo demee ci commissaire yi boo demee ci maison d'arrêt yi bëri na ñoo xam ne dematuñ seen kër pénitentiaire ñi ngi toog parce que dañuy xalaat ñi dem beeg dikk bi ñu dugal jàngoro ci biir prison bi donc ñooñu lu maladie bi gën a duré ñooñu fu ñu jëm fi ñu toll nii donc am na couche yoo xamante yu bëri pour man war nañ leen gën a mën a sóor ci xeex bi ba tax ku nekk def sa kéemtalaay kattan gën a moytu bu baax gën a moytandiku ndax buñ la koy wax peut-être yow mi nekk sa koñ wala yow mi nekk sa kër da ngay jàpp ne c'est un détail mais boo toogee nga réfléchir ñi nga xamante ne chaque jour nelawatuñu ñi ngi traqué ñi nga xam ne ay contact lañ chaque jour nelawatuñu ñi ngi ci labo yi chaque jour nelawatuñu ñi ngi ci tali bi di garder frontières yi chaque jour nelawatuñu seen liggéey changé na chaque jour nelawatuñu parce que liggéeyatuñu loolu lépp yow boo ko calculer rek di nga xam nag caaxaan nag jeex na. acca kon Moustapha foofu la ñuy jaare rek daal di dugg ci fi nga xamante ni moom mooy diwaan bu ñuy wax Thiès tey daanaka moom moo jël raw gàddu gi ci li nga xamante ni moom mooy cas communautaire parce que juróom-ñett yi ñu am moom juróom-benn yi foofu la ñu bokk mu nekk dëkk boo xam ne si dëkk bu bari demalante ak ñëw la bari maanaam dëkk boo xam ne si ni daal dëkk bu bari nit la. dëkk bu bari wàllu ci commerce tamit am na transport la même chose parce que et puis tamit jege na trop ak Dakar mu nekk aussi benn centre ci fi nga xamante ni ci wàllu positionnement fi mu nekk xaw na yéeme bu amee juróom-benn cas communautaire donc je pense que loolu tamit danger la. waaw Thiès moom dafa bokk ci diwaan yi nga xamante ne jàngoro ji bi nga fay def ay jéego yu doy waar yoo xamante ne fi ñu toll nii bu ci autorité taxawul rek. mën nañoo jàpp ne mën na fa indi jiixi jaaxa yu am solo parce que taalibe bi foofu la coronawe woon donc mu indi fa beneen mbir yoo xamante ne ñu salué waale tamit liggéey bu am solo bi nga xam ne maire Thiès mi ngi koy def di wër di séddale ay lekk taalibe yi ngir ñu bañ a génne taxawaalu def affaire yooyu mais ba léegi rek des na parce que buñ sukkandikoo ci information yi am ci diwaan boobu mooy respect mesure barrière dafa des ñu bëri ñi ngi ko war a respecté wala ñiy takk masque ak yooyu des na bu baax a baax donc am na ku fa teew koo xam ne xamal nañu daal bu baax a baax nit ñi ni ñu ko waroon respecté defuñu ko tamit sensibilisation ba ca war amu ca et je pense que benn région wala benn partie ci dëkk bi bu amee benn comportement boo xam ne dafa war a jàngoro ji dafa law dafay laaj ñu jël fa mesure yoo xamante ne dafay particulière. waaw mesures yi nga xamante ni autorité jël nañ ko tamit je pense que c'est sur toute l'étendue du territoire donc je pense que bu fekkee Thiès jàdd na rek donc si autorités yi nekk foofu tamit ñoo bàyyiwul xel ci li nga xamante ni mooy mais xam nga mesure yu ñu jël c'est de façon générale mais tey jii boo nekkee ci kër. mais diwaan bu nekk autorité ba fa nekk moom mooy veillé ci mooy veillé te léegi affaire bi dañ ko def ay pàcc ba fu nekk gouverneur bi lañ koy teg ci loxo. voilà waaw après gouverneur moom mooy wàcc dem ba nga xam ne ñëpp liggéey bi moom mooy coordonné liggéeyu bi ñeel Covid 19 bi. donc ce qui veut dire que en premier chef gouverneur yi souvent ñoom ngay gis wala préfet wala sous préfet yi. ñoom ñooy génn def ay sorties wax ci def affaire yooyu donc région boobu pour man bu fekkente ne da nga nekk ci benn bërëb mu am ay particularités ngay gis dafay laaj nga am benn comportement pour mën koo saafara. fi ñu toll nii nañ def wàcc Thiès xool lan moo waral situation bi réellement. lan moo waral bu laajee ñu multiplier sensibilisation ñu multiplier ko bu laajee ñu gën a def ay je sais pas explication wala xool ban séance ngay jaar ak leader d'opinion yi fa nekk ñu xool benn stratégie la ñuy def pour mën ko freiner ñu def ko parce que pour man traitement bi mu war a laaj fi ñu toll nii mi Thiès di Touba di Goudiri yooyu yëpp ay diwaan nañ yoo xamante ne dañoo war a laaj yeneen traitement boo xam ne c'est un peu particulier par rapport ak yeneen régions yi bon xam naa nag ñoom autorités yi nga xam ne ñoo nekk à un niveau d'information plus élevé que nous certainement dinañ ci def ay jéego yoo xamante ne peut-être ñun duñ ko yëg mais daal ñu leen ciy ñaax tamit ñi nekk Thiès aussi tamit ñu xam ne cas communautaire yooyu ñu fay gis tamit dafay sonal ñëpp lay sonal parce que bu dee kaaw Thiès ak Touba Dakar Pikine Guédiawaye Tivaouane kaaw Sénégal lañ koy compter. Sénégal la ñuy compter donc ce qui veut dire que ñoom li ñu war a xam lu njëkk rek mooy ñu def seen kéemtalaay kàttan te xam ne lépp lu ci am Sénégal la nañu respecter mesure comme ni ko yeneen régions yi respecté wala comme ni ko Sénégal gépp di jéem a defee. waaw bi ñu xamee Thiès particularité bi dafa am koo xam ne si dafa am jàngoro muy taalibe boo xam ne si nii moom dañ ko wàll moom tamit mu yor ko di dox ak moom
est-ce que loolu tamit loolu mooy sonal li nga xamante ni moom mooy Thiès ba tax tey mu toll fii mu toll parce que bu ñu xamee taalibe di muy doxee day xëy def le tour de la ville fu ne bu dugg fa boutique dugg ci kër loolu aussi lu compliqué lay nekk pour ñu mën a xam jàngoro ji fan la nekk foofu ci Thiès. waaw mooy données inconnues yi rek données inconnues parce que taalibe bi xam nga cas communautaire xamu ko wàll. taalibe bi mën na koo wàll koo xamante ne mën na koo wàll 5 ñoo xam ne ay cas communautaire duñ njort ne jëlee nañ ko si taalibe bi. fekk amaana joxante nañ ay loxo wala mu am lu mu demee ak taalibe bi mais je doute fort que moom wàllaatam mel na ne ni parce que ñëpp xam nañ taalibe nit ñi bu dul sarax sekkante wu ñu ak moom dara xanaa ay mbokku taalibeem. taalibe fii Sénégal bu dul jël jox ko néew na ko xam ne day jël bopp taalibe di ko raay wala muy def yenn kii néew na bokk donc ce qui veut dire que taalibe bi peut-être ay mbokku taalibeem wala ñi nga xam ne ñoom lay jàngandool wala ñoom la nekkandool côté bi la ñuy xalaatee contamination bi gën faa lawee que askan wi. en tout état de cause cas communautaire yi moom comme ni ñu ko waxee rek cas la yoo xamante ne kenn xamul ñoo leen ko wàll. donc kenn xamul ñoo leen ko wàll ku nekk mën nga doon potentiel porteur. ñooñu nag nga xam ne mën nga nekk porteur te xamoo ko li war mooy moytu. surtout ñi nga xam ne dañoo nekk ci zone yooyu nga xamante ne zone covidogène lañ koy wax ba Covid bi dafa mel noo xamante ne kenn xamul dañoo war di moytandiku bu baax a baax. acce kon ñu daal di jàll ci leneen mooy li nga xamante ni moom mooy achat de matériel de protection individuelle yi nga xamante ni Diouf Sarr àdduna ci lu toll ci 2 milliards la ñu yëkkati jëmale ko ci wàllu woowu loolu de yaakaar naa est-ce que tamit maanaam war na mën a soqali wala dolli ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci hôpitaux yi mooy personnel sanitaire bi ba nga xamante ni dinañ mën a def seen liggéey. waaw xam nga jàngoro ji coronavirus dafa am loo xamante ne daf koo feeñal sunu néew kàttan ak lompoñ bi nga xamante ne sunu système sanitaire feebar na ko daf koo wane bu baax a baax. parce que tey jii jamono ji képp koo xam ne da nga daan dem faju ji Europe mënatoo dem faju ji Europe boo feebaree. te loolu leçon la ci suñu autorité yi leçon la suñu autorité yi ñu defar suñu hôpitaux yi. leçon la suñu hôpitaux yi ñu yokk lii yi. suñu hôpitaux yi ñu yokk logistique bi. di assister leen bu baax a baax jàngoro ji à quelque chose malheur est bon. parce que fi ñu toll nii ñu ngi leen di jox ay outils ñu ngi leen di gën a assister fi nga xamante ni amoon na ay failles ñu ngi koy jéem a fay. yoo xam ne moom nañu ko def bu yàgg. ànd gësam ak ay mbokkam dañoo kaas ba sonn kenn faalewu leen chaque jour ñu kaas chaque jour ñu dem grève lu ñuy wax les blouses blanches en grève point. gis nañu ministre bi wala waxtaan nañ ñu waaw ba lii ñëw dal seen kaw nag fi ñu toll nii dina tax ñëpp taxaw ci. parce que mënuñu woon comprendre localité bu doy ni Kolda ñu ne amul gynécologue. mënuñu comprendre professeur Seydi yi def tournée ba gis ne Ziguinchor kii ba fa nekk amul bloc ba amul assistance réanimation bi amul assistance respiratoire bi ça ne marche pas. wala amu ko ak feebar bi ni mu toll foofu. ak feebar bi ni mu toll foofu. donc moo tax problème évacuation yi ñu am yëpp li ñuy évacuer day xaw a. mi ngi noonu bëgg indi ñëpp Dakar day xaw a day waar. am na sax ñu commencé woon di reprocher ci franc parler bi ñu ne waru ko woon wax affaire yooyu noonu mais dem ba. docteur Aliou. parce que mën na indi ak njàqare surtout ñi dëkk foofu ñi nekk Ziguinchor. am na ñu ko reproché mais moom xam nga moom deful politique bokkul ci fenn moom c'est un professeur. am na ñu ko ci reproché dara mais ci yoonam la nekk di def liggéeyam gis na lii wax na ko. je pense que ëpp baax na ci laax bu tàng parce que bu ñu gisee li nga wax nii léegi yëpp valeur de 2 milliards et quelques ñu dugal ko ci lépp loo xam ne équipement personnel individuel. pour équipement de protection individuelle la. donc loolu dina am njeexital bu baax a baax ci personnel santé bi nga xam ne actuellement ñenn ñi ngi en quarantaine boo demee Matlaboul Fawzayni am na corps professionnel ñoo xam ne ñi ngi quarantaine nga dem seen hôpitaux yi am na ñoo xam ne ay garçons parce que amuñu ay jumtukaay pour se protéger. day des amuñu waaw parce que boo duggee rek def ak malade boo génnaate beneen bi ngay solaat du bekk donc waaw équipement personnel individuel bi ça à chaque fois ñaata yoon nga koy changer ci jour bi donc lu malade yi gën a yokk nga koy gën a soxla donc ce qui veut dire que rek mbir la boo xamante ne yaakaar naa war nañ ko gën a mën a dolliwaat sax parce que ñoom lu ñu leen armé rek doyul Aïcha kon mi ngi noonu xam naa ne foofu la ñuy yëkkatee li nga xamante ni moom mooy plateau bi di plateau spécial Covid-19 Moustapha dama lay bàyyi rek nga def na nga daan def tàggatoo ak recommandation conseil jëmale ci wàllu Covid-19 li ñuy def ba mucc ci. waaw fi ñuy tàggatoo week ñi ñuy dégg teewlu rek mooy di leen wéy ji ñaax di leen xamal ne rek chaque jour rek duñ ci jeex duñ ci doyal. di leen ñaax ñu gën a moytu ñi mënul génn te nga xam ne farata taxul ñuy génn ñu toog seen kër. ñi nga xam ne farata moo tax ñi génn ñu moytu bu ñu génnee lépp loo xam ne mën nga koo bañ a laal nga bañ koo laal fépp foo xamante ne boo demee xam ne rassemblement dafay am nga moytu ko amaana bu ñu wëyee di saxoo noonu rek am comportement bu normal yàlla mën nañu suturaal ba ñu
ba ñu génn ci mbas mi nga xam ne moo lëmbee réew mi. alors kon Moustapha ñu ngi lay jaajëfal bu baax ñu ñëwaat ci li nga xamante ni tey ji moom la ñu am ci ay résultats jógee foofu ca ministère de la santé et de l'action sociale yemoo ak 29 avril 2020 sur 800 tests réalisés foofu ca Institut Pasteur 59 ñoom ñoo ñëw nekk ay cas positifs mu nekk nag ci taux de positivité bu toll ci 7,37%. Donc 59 cas yi nga xam ne si moom moo positif ñu am ko tey 51 yi ñoom ñoo nekk ay cas contact suivi mu nekk 8 yoo xam ne si ni ci ay transmission communautaire la ñuy jógee cas communautaire yooyu nag benn bi ñu ngi ko gisee foofu ca Patte d'Oie bi ci des Touba 6 yi ci des ñu ngi ko gisee foofu ca Thiès 19 personnes muy fukk ak juróom-ñeent ci ay nit yoo xam ne si ni amoon nañu jàngoro ji tey yi wax na ni wér nañu ba dellu ci seen njaboot am na ñaar yoo xam ne si ni bu ñu sukkandikoo ci information yi jóge ci ministère de la santé amoon nañu ay jafe-jafe ba nekk ci ay cas yu grave ba jël nañ leen en charge foofu ca hôpital bi nga xamante ne moom mooy hôpital Fann ak fële di principal. Donc ñi ci des seen wér-gu-yaram mi ngi am tan bu baax jamono ji may wax ak yéen 882 personnes ñoom ñoo am jàngoro ji depuis coronavirus dugg fii ci Sénégal 315 ñoom ñoo wér ba dellu ci seen njaboot ñu am juróom-ñeent yoo xam ne si ni ñàkk nañ seen bakkan ak benn boo xam ne si ni yóbbu nañ ko ci réewam. Donc jamono bi 557 patients ñoom ñoo nekk suñuy hôpitaux ak centre de traitement et d'isolement yi nga xam ne si ñoom la ñu samp ci réew mi ngir ñu mën a saytu seen wér-gu-yaram loolu lañ fi amoon tey comme ay résultats di jaajëfal bu baax suñu cameraman bi Biggi waaye tamit di leen jaajëfal ci seen qualité ak seen fidélité di leen jox dig daje suba beneen plateau ak yeneen résultats.